لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala ci koor gi nekk ni yàlla subhanahu wa taala nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcce yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. su ko defee rek ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV ci xadisul yawmi ci koor gi incha allah. xadis bii nag yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ñi wax xewel bi ni yàlla subhanahu wa taala defal képp koo xamante ne yaa ngi moytu ni ko bàkkaar yu mag rek, bàkkaar yu ndaw yi nga def yëpp yàlla subhanahu wa taala da la koy jéggal, da koy effacé si diggante ay mbir rek. maa si lañuy ñëw incha allah. wala yéen sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-salawaatul xamsu wal jumaatu ilal jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiraatu ma baynahunna ijattunibal kabair. yéen salaa salaam mu ne asalawaatul xamsi julli juróom wa jumaatu ilal jumaa, jumaa ba jumaa ne julli jumaa ba beneen jumaa di ñëw, wa ramadaanu ila ramadan no oor weeru koor di xaaraat beneen weeru koor, diggante boobu mu ne mukaffiraatu ma baynahunna mu ne yàlla dina la effacer sa diggante boobu say bàkkaar yi nga def yëpp yàlla da koy effacer. mu ne ijattunibal kabair bu fekkee yaa ngi moytandiku la nga xamante ne mooy bàkkaar yu mag yi. yàlla dafa ne wala yoon sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne julli juróom mooy suba, tisbaar, takkusaan, timis, geewe. julli juróom yooyu distance soo jullee suba di xaar tisbaar, bàkkaar bu ndaw boo mën a def foofu yàlla dala koy effacer bu dee yaa ngi moytandiku bàkkaar yu mag yi. mu ne tamit ne julli jumaa ba beneen jumaa di ñëwaat, ajuma bi ba beneen ajuma, bàkkaar boo mën a def foofu si bàkkaar bu ndaw yàlla dala koy jégal fii ak yaa ngi moytandiku bàkkaar yu mag yi. mu ne wa ramadan ila ramadan weeru koor gi ñëw na oor ko ba mu jeex, tooga di xaaral beneen weeru koor, diggante ba bàkkaar boo mën a def si bàkkaar bu ndaw yàlla subhanahu wa taala la koy jégal fii rek yaa ngi moytandiku la nga xamante ne mooy bàkkaar yu mag yi. waaw kon nag lii yëpp yàlla subhanahu wa taala bëgg rek ñun ñëpp ñu texe. moo tax bàkkaar yu mag yi yàlla ay njaaloo wala tuumaal gor, shirk, naan sàngara, rey nit, yooyu yëpp ci bàkkaar yu mag yi la. bàkkaar yu mag yi bëri na rek, moo tax fii ak yaa ngi moytandiku bàkkaar yu mag yi rek mu ne yàlla subhanahu wa taala diggante julli bu nekk yàlla subhanahu wa taala lay effacer say bàkkaar, diggante jumaa ba jumaa yàlla day effacer bàkkaar, diggante ramadan ba ramadan yàlla da lay effacer say bàkkaar. kon rek yàlla subhanahu wa taala lii mooy wane ne bëgg na képp kenn si ñu rek texe. kon su ko defee yàlla subhanahu wa taala ñu teg si siraatul mustaqim, yàlla di ñu moytu ndikuloo wala yàlla subhanahu di ñu dimbali ba bàkkaar yu mag yi ñu mën kaa moytu. bàkkaar yu ndaw yi nag yàlla subhanahu wa taala dinu ko jéggal rek. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.